Jaam Casamance ci lañ leen di taggo ci di leen xamal ni Jaam mo gën lépp loo xam ne rek mo ngeen ko gis. Donc di remercier également ñu toogoon ci seen i salon di seetaan tàccu leen seen troisième numéro ñu ngi leen di jox dox daje incha allah dans un mois ci beneen numéro tàccu leen ñu ngi leen di remercier bu baax a baax te di wax ci di leen wax nag ne leen yàlla leen yàlla taxaw ci réew yi ngeen nekk di fa daan seen doole jërë ngeen jëf.